Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ne kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye jërë ngeen jëf Macky Sall mu toog ci siisam tal toogee tànkam di tojo ka tënk ka tekki di defikal ki nam boole ko fas kanam ga ba mu dëgër photo boobe moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur journal bi teg ci bindal ñu ne Macky Sall tas na gouvernement bi bay waaj beneen remaniement La Tribune nañu président de la République Macky Sall def na ko jikkoy ndëraan ma ngay falaxe ak di dër li nekk ci kanamam di dem te woon conseil économique social ak environnemental ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ma newoon ca wetam séddoona ak ñoomub yóbbal Soleil national wax ñu ci xëtam mu njëkk ne président national di Macky Sall tas na gouvernement bi bay waajaat beneen gouvernement bu yees ci réew mi Aminata Touré ma jiite woon conseil économique social ak environnemental Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Jean-Maxime Simon Ndiaye yi newoon secrétaire général bu gouvernement bi ak secrétaire général bu présidence Soleil national nee nañu Macky Sall dakkal na seenub liggéey li xew démb ci réew mi Vox Populi gisee ci na carte gi la Macky Sall baaterewaat tas gouvernement bi dàq ministre yëpp tëbal Aminata Touré tëbal Boun Dionne tëbal Jean-Maxime Simon Ndiaye journal bi dolli ñu ci ne ñoo ngi xaar ci gouvernement bu yees bi ñuy séntu ci réew mi ay nit yu yees ak it ñu newoon ci gouvernement bi ñu war leen ca bàyyi nañu ngan di maami salfaañi la Macky Sall salfaañi gouvernement bi Mimi Touré Boun Dionne ak Maxime Ndiaye tëb nañu kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom su tëbul session budgétaire bi moo ko nar a waral ministre des sports di Matar Ba mi ne woon cëb liggéey fan yëpp ngir yeesal CNC lambu ji moom it faaw dafay xaarandi ba xam fan lay féete la si kay nañu Macky Sall génne na jaasi ji libération ne ko dagg bopp yëpp journal bi boole koog di ñu leeralal li waral coppite yu bari ti xóot yam ci gouvernement bi Aminata Touré mi ñu tëbal libé nee nañu ñoo ngi dégg ne ku jege lool président de la République Macky Sall moo ko nar a wuutu ji ca bopp conseil économique social ak environnemental nee na ñu it lu mu gàtt juróom-benn ministre danañu génn ci gouvernement bi poste premier ministre bi ñuy laam-laamee ndax dafay dellu si am déet journal libération dëggalal nañu ne du dellu si journal Le Témoin ñu bind ne ginnaaw at ak genn wàll bi ñu ko falaatee président de la république yëngal na république bi ñeenti décret la jël tas gouvernement bi dàq Aminata Touré dàq Mahammed Boun Abdallah Dionne dàq Jean-Maxime Simon Ndiaye les éco nañu Macky Sall rasé na lépp moom kese moo taxaw yore ca gël gu yam ñi mu dàq ñëpp nag yéenekaay bi nee nañu dàqu Aminata Touré moo ca gën a bette li yëm ñëpp mooy nan la mën a doonee quatrième personnalité de l'État ñu wàcce ko ba mu yegg ci soxna si may ñu la Sénégal nañu taxawaay bi mu am ci troisième mandat Macky Sall bi ñu jaabaajo ngi ci réew mi ak ni mu wane ak ñàkk àndam ci loolee bokk na ci li tax président jéggal ko suur soo mel ne ko naan ko du loolee rek li ko sànk moom Aminata Touré bokk na ci li ñu koy waxal ne dafay wàjjal boppam ngir jiite réew mi journal bi dolli ñu ci ne démb ci digg ndajam conseil des ministres fa la président yëgle ne dafay def remaniement ñi ñu war a génne ci gouvernement bi suur soo mel ne ku leen di njaay cekke li mu leen bindal moo di gaay yi na seen ngelaw nangu Abdoulaye Ndiaye di taskatu xabaar bu jàngale métier journaliste di ñaawlu ci L'Observateur fa Macky Sall annoncé ne dafay defub remaniement Abdoulaye Ndiaye jàpp ne du ndajam conseil des ministres mooy barab bi gën ngir yëgle ab remaniement Cheikh Diallo dib docteur ci wàllu science politique moom amee ca beneen jàngat ci biir L'Observateur mu di ci diirub juróom-ñetti at Macky Sall def na fi fukki remaniement li mu fi falaka foole ci ministre jege nañu téeméeri ministre Seydi Gassama di ñu wax ci xët mu njëkk journal Les Échos ne moom Macky Sall rek waay na góorgóorlu ba gile yoon bu mu fi teg lu ëpp ñaar fukki ministre. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.